waaw kay asalaamaaleykum. déglu naa sa message bi, dégg naa it laaj yi nga xam ne moom nga ci laaj mooy ñun lan lañ liggéeyal islaam. ndax dañoo bind ay teen, wala ndax dañoo ubbi ay daara ni ay nit di ci jàng, wala ndax dañoo bind ay téere nit ñi di ci xamee seen diine. xam nga nag concept boobu maanaam question bi nga posé, angle bi nga ko posé sax loolu xëy na loolu angle suufi la wala angle sunnit la. nga xam ne dañ naan nit ki lan nga liggéeyal l'islam ba pare teg ci ndax da ngaa bënn ay teen bënn ay teen loolu ça n'a rien à voir ak liggéeyal islam. bënn ay teen liggéeyal yàlla ci nit ñi la, loolu bokkut ak islam li ñuy wax diine ji. parce que loolu catholique yaa ngi koy def, da ngay gis ñu gëmul dara sax di ko def. kon loolu ak mbir mi loolu dara boolewu ko, maanaam ak liggéeyal islam ak bënnub teen dara boolewu ko. loolu entre nit wàllu li entre comme ci li ñuy wax ci wàllu humanité, dimbalante humainement, loolu nit ki su koy def ci loolu la koy defee. nga xam ne man mii mën naa dem fekk ay nit ñoo xam ne gëmuñ sax yàlla, mais ma gis ne soxla nañu am ndox, ma am moyen yu ma leen mën a defalee ab teen, wala yu ma leen mën a xëccalee ba ñu mën a am robinet, wala lu ma leen mën a defalee forage, ma defal leen ko. te loolu su boobaa dama ko tuddee liggéeyal islam. nekkul loo xam ne damay jël drapeau islam def ko fa naan waa gis ngeen islam li ñuy def, ñu ngi def li ñu ngi def la. ndax su doon loolu mooy liggéeyal islam, kon ñii nga xam ne dañuy tuddoo islam kon ñoom liggéeyuñ dara kon ci àdduna bi. ndax ñi nga xam ne dañuy tuddee ay catholique wala ñeneen daanaka loolu ñoom ñoo ëpp lu ñu koy def ci àdduna bi, moo xam ci dimbale ay nit wala ci nangam wala ci nangam wala ci nangam. beneen bi ci topp mooy li nga wax ubbi ay daara. ubbi ay daara, xam nga soo waxee liggéeyal islam tëb rek ne ubbi ay daara. waaw loolu soo ne ubbi ay daara, ñaata daara moo nekk Sénégal nga xam ne ñun biñ juddoogul ci suñuy maam ak suñuy baay ay daara ñu ngi fi am. dañ lay jàngal alxuraan ba nga mokkal ko, nga mën a bind alxuraan te doo ko xool. soo paree comme ni ñuy wax beqi, soo paree ñu ne la demal léegi ñu ne da ngay jàngi xam-xam. xam-xam bañ lay jàngal loolu ngay gëm, jàpp ne loolu mooy jàngale diine ji, te loolu li mu lay jàngal mooy ay weddi yàlla. li mu lay jàngal mooy ay waxu nit yoo xam ne ñoom ak yow yéen a bokk yem ci diine ji. kon su fekkee ne ubbi daara la ngir ni nga xam ne noonu lañ ko xamee woon, ubbi daara boo xam ne da ngay jàng alxuraan, soo paree ñu ne da ngay jàng xam-xam, ñu lay jàngal ay waxu nit ak seeni xalaat, nga jàpp ne loolu mooy diine. su dee loolu nit ñi dañuy ubbi ay daara yu mel noonu jàpp ne dañuy liggéeyal islam, dëgg dañuy xeex islam. ndax kiy liggéeyal islam da ngay yem fi yàlla yem, maam islaamu képp ngay jàngale, doo jàngale li ñuy wax njàngaleem ahlu sunna wal jamaa ba noppi tuddee ko islam. ñi koy jàng jàpp ne islam la ñuy jàng, fekki na ab idéologie lañ leen di jàngal. te loolu mooy li nga xam ne moom mooy li fi nekk. su dee li ñuy wax bindub téere, ñun ci diine soxla wuñu bindub téere. ndax yàlla dogal na man mi ay at ci lu jiitu ay 2014 2015 doon naa bind ay livres yoo xam ne sax bindoon naa ko ba mu pare. waaye bi ma ko bindee ba mu pare, mënees naa wax ne sax ci jamono boobu ci la yàlla dogal ma commencé di yeewu ci diine islam. nga xam ne bindoon naa ba la may bind pare, ma commencé waat la ma bindoon ci njëlbeen gi ak la ma bindaatu wuute complètement. ndax bi ma bindee avant loolu di pare ci la yàlla dogal yenn aay tàmbali di leer ci man. la ma doon bind ci la jiitu mooy ñëw di indi ay aaya alxuraan yu koy weddi. ginnaaw gi ci lañ dem ba xam ne diine ji soxlawut nit ki di ñëw di bind comme li ñuy wax yenn téere yoo xam ne dañuy wax ne day jàngale islam. ndax amul téere beneen buy jàngale islam bulul téere bi yàlla amul. kon ñun soxlawuñ ginnaaw loolu soxlawuñ di bind ab téere boo xam ne dañuy wax ne dañ koy bind ngir nit ñi di ci jàngee seen diine. suñuy bindu téere lan lay doon? li nga xam ne dafa nekk ci téere bi yàlla
te mu nekk loo xam ne amaana sori na nit ñi maanaam ci dem ba nga xam ne dañuy mën a dem xool référence yi ñu bind ko jegeel leen référence yi ak lan ak traduire alquran ci wolof traduction boo xam ne du am benn influence du am influence sunnite du am influence suufi du am benn influence traduction boo xam ne li yàlla jàngaleel boppam ci alquran nga xam ne mooy dictionnaire boppam nga xam ne baat bu mu ci mën a doon soo demee ci barab soo bëggee xam la muy firi da ngay dellu ci biir téere bi indi ko ba nga xam ne nit ki su koy liir dina yëg ne moom li muy liir lii alquran kese la bu raxut dara te loolu yàlla dogal la ñun ñi ñoo ngi koy def te loolu yàlla dogal la ñoo ngi koy def ñun li ñuy liggéeyalee islam li ngay wax liggéeyal islam man mën naa wax ne ci laa sax man mën naa wax ne ci laa sax ba ci audio yii ngeen di gis ma di ko def li tax mu jaral ma may am leneen lu ma war a def di ko bàyyi ngir di ko def liggéeyal islam la ci man liggéeyal islam mooy lan mooy liggéeyal islam su ma koy wax mooy fexe ba nit ñi xam lan mooy dëggi islam fexe ba nit ñi xam lan mooy dëggi islam lépp loo leen ci wax jox leen référence ne leen dem leen ngeen vérifier ko seen bopp ci téereb yàlla ndax yàlla seen borom da leen a wax ne bu leen topp loo xam ne amu leen ci xam-xam ndax akuk dégg akuk gis akum xel lii yëpp da koy laaj su ko defee nit ñi kenn ku ci ne ci ñoom mu xam ne moom dafa am responsabilité bu dox diggante moom ak boromam am lu boromam namm ci moom am lu ko boromam di topploo am lu ko boromam du moytandikuloo mu xam ne la fi nekkoon ñu koy tuddee islam loolu dara boolewu ko islam ab idéologie la bu ñu tasaare woon ci àdduna bi bu yàgg ñu koy wax njàngaleem ahlu sunna wal jamaa mais njàngale moo xam ne dañoo am 6 livres canoniques comme ni catholique yi amee 4 livres canoniques mooy li ñuy wax des 4 comme li ñuy tuddee les 4 évangiles ñii ñoom ñu am seen 6 livres canoniques yoo xam ne mooy seen référence su ko defee nit ñi mën a xam mën a ràññee xam ne seen borom diineem bokkut ak lañ leen jàngaloon xam ne seen borom moom ku leen ni yenni la waaye diine gaa yii di seen idéologie yi lu leen ni yen la te loolu yàlla dogal na wax dëgg yàlla suñ borom mu ngi ñu ciy suturaal bu baax a baax a baax bañ ko tàmbalee di ko def ak léegi ñun ak suñuy at yu ndaw ak suñuy at yu néew ak suñuy moyen yu ndaw ak suñuy kàttan yu ndaw suñ borom ci mbaaxam ak yërmande mu ngi ñu ciy suturaal ba ay nit ñu ngi ciy jëriñu ba di ci mën a jëriñe fii ci Sénégal ak ci bitim réew te yàlla dogal na ña cay jëriñu ñu ci ëpp dañuy dem ba yeewu ca ba ñoom di ca yeete ba noppi sax doog laa contacter ci lu ci ëpp ne la ah wax dëgg yàlla de bañ dalee déglu waxtaan yeeg léegi at sàngam la tax na ñun ñu gën a jege alxuraan tax na ñu gën a ñeme alxuraan tax na ñu gën a comprendre alxuraan ndax dañu daan wax bu njëkk ba ne maanaam neexut a dégg dafa meloon ne lu jaxasoo ci ñun waaye biñ la tàmbalee déglu ci la leer ci ñun te liñ yëgee ci suñu bopp mooy noflaay goo xam ne nag jéggi na dayoo ba nga xam ne suñu dund sax lépp dañ koy mën a organiser suñu bopp te mbir mu teew lu mën a doon lu ne nañ ca war a doxalee danañ ko xam ndax fañ ca war a yem lañ cay yem lañ ca war a def képp lañ cay def te loolu kat yàlla si mbaaxam ak yërmandeem dogal na ba loolu ñun ñoo ngi ko koy liggéeyal ci diineem kon ñun la ñuy def moo ëpp solo fuuf yi nga xam ne nit ñi moom la ñuy jàppee liggéeyal islam parce que la ñuy def mooy fexe ba nit ñi seen xel yu ubbeeku ci yàlla seen borom fexe ba seen xel yu ubbeeku ci diine yàlla seen borom ba nga xam ne ñoom seen bopp dinañ am jàmm dinañ defal jàmm dinañ may jàmm ñi nga xam ne it ñoom ñoo leen wër ba nga xam ne dañuy doon nit ñoo xam ne boromi njëriñ lañuy doon yu àndut ak benn lor te loolu wax dëgg yàlla macha allah
suñ borom dogal na kem ni ma koy waxee ba ci te sax li nga wax liggéeyal islam boobu comme li may wax vidéo yi nga xam ne ñoo ngi koy def support la ci loolu. vidéo yoo xam ne liñ ciy wax mooy li ñu wax dañ naan lii la yàlla wax fii la ko wax dem leen ngeen vérifier te vidéo la yoo xam ne loo xam ne xaaruñ ca lenn loo xam ne xaaruñ ca lenn loo xam ne la maanaam depuis des années ñoo ngi koy def suñ borom mu ngi ñu ci suturaal nit ñaa ngi ciy jëriñu te wax dëgg yàlla ñi ci jëriñu léegi bari na kon ñun liggéeyal islam ci lañ sax te amul fi mu toll nii audio yi may def nii sax li tax mu may jaral su ma bëggee def audio ku xam fii ci fi ma nekk nii fi ma dëkk maanaam sama njaboot xam nañ loolu ci man su may enregistré audio damay bëgg isolé wu du ma bëgg dara loo xam ne luy déranger la ngir rek li may def maanaam bëgg mu melokaan wa gën ndax gëm na suñu borom li ko nit di defal la gën la war a nekk loolu nag yàlla dogal na ñun ci loolu lañ nekk waaw te loolu wax dëgg yàlla képp koo xam ne maanaam dëgg ñor na la wala ngay bàyyi xel ñun li ñuy jëf te ngay seede te yàlla tax am na ci loo xam ne mën nga ko seedeel sa bopp te yàlla dogal na yow mii di laaj lan lañ liggéeyal islaam yow fi mu toll nii bëri na loo xam ne bëri na ay nit ñoo xam ne rey nañ leen ci turu islaam bëri na ay nit ñoo xam ne lor nañ leen ci turu islaam te fekk ne dëgg-dëgg ca lañ leen rayee woon ak ca lañ leen loree woon du islaam ab idéologie la bu sol mbubb moo xam ne dañ koy tuddee islaam di tuddoo islaam te fekk na du islaam suñ borom ci mbaaxam ak yërmandem ci suñu jëmm yu doyadi yi mu ngi ciy jaarale ba tax nit ñi di dem ba mën a xam ne lii kat ndekete dañ ko daan jàngale doon ko tuddee islaam te ndekete du islaam te lenn lu mu ci mën a doon lu ne ay preuve yu leer la ñuy indi te loolu nag mu doon ay mbir yoo xam ne ña jiitu fii ci réew mi ak barab yu bare ca bitim réew njàngale mooma ñu doon tuddoo islaam njàngale mooma ñuy tuddee islaam te du islaam loolu la ñu jàngoon ñoom loolu la ñu jàngale loolu it lañ daan jëfe waaye ñoom seen jamono wéy na comme suñ borom li muy wax ne tilka ummatun xadd xalat laha maa kasabat walakum maa kasabtum wala tusaluuna amma kaanu yamaluun waaye nag ñi nga xam ne nag ñooy génération bi fekkee jamono bii dégg ñun ñuy wax di indi référence yi di ko joxe di leen wax ne kat seen borom lii la wax moom mu wuuteeg la nga xam ne moom la ñu daan jàngal démb yéen ñi nga xam ne fekkee ngeen ko yéen seen responsabilité day engagé wu yéen su boobaa seen responsabilité day engagé wu kon ñun liggéeyal islam soo ma waxee lan nga liggéeyal islam dama lay laaj man lu ma liggéeyalut islam ndax islam kat la ca jiitu mooy fexe ba nit ñi yeewu ci su ci nit ñi yeewoo yeete ci su ci nit ñi yeewoo danañ am jàmm su ci nit ñi yeewoo li ñuy wax ak tooñ dana wàññeeku su ci nit ñi yeewoo dana mën a wéetal yàlla nag su amee jëriñante day am jëriñi su subaa njëriñ day am jëriñante day am kon wax dëgg yàlla liggéeyal islam bi moom ku xam lii islam dana xam ne ñun ñii sax ñooy liggéeyal islam waaw ku xam lii islam dana xam ne ñun ñii ñooy liggéeyal islam loolu nag nekkul wax boo xam ne damay wax mu mel ni mennum Cheikh Mbacke Sakho laay wax wala nangam ndax li may wax loolu man duma ci tus du sama coobare du sama bëgg-bëgg du sama lenn ndimbalul yàlla képp la nekkul loo xam ne dama daan wax ne man lii laa bëgg wala nangam déedéet kenn ku ci ne sa borom ak fi mu la jaarale ak lim dogal ci sa jëmm ñun nag lii dogalub yàlla la ci suñu jëmm yi duñ ci lenn dogalub yàlla la ci suñu jëmm yi duñ ci lenn waaye nag képp ko xam dëgg-dëgg lii islaam di nga xam ne fii moom ci réew mi ñun ñii ñooy liggéeyal islaam ñi nga xam ne ñooy ñëw di wax di wut a jël seen wax di ko wut a fenqlante ak suñuy wax ñooñu ñoom leneen la ñuy liggéeyal leneen li ñuy wax ahlu sunna wal jamaa wala leneen loolu la ñuy liggéeyal waaye ñooñu liggéeyaluñ islaam te kii liggéeyal islaam dëggi-dëggi islaam kooku mooy kii liggéeyal yàlla kooku mooy kii liggéeyal yàlla waaw
bokkut ak nag ñi nga xam comme li ma wax ma am naa sama alal loo xam ne responsabilité la li yàlla wax wa huwa alladi jaalakum xalaa'ifa al ardi wa rafaa baadakum fawqa baadin darajatin li yabluwakum fi ma aataakum nga xam ne ñun en tant que nit suñ borom dañoo def ñu nekk ay xalifaay suuf mu yëkkati darajaay ñenn ñi ci kaw ñeneen ñi ngir nattu leen ca lam leen jox ngir nattu leen ca lam leen jox nga xam ne ki am alal day liggéeyal yàlla ci ki xam ne yàlla joxu ko alal ki am kàttan day liggéeyal yàlla ci ki nga xam ne amul kàttan ki yor pouvoir day liggéeyal yàlla ci pouvoir ba ko yàlla jox ki am lu ko yàlla xamal ca boppam comme ci diineem moom it muy fexe ba loolu nit ñi di ca jot kon liggéeyal yàlla googu ñun ci lañ sax te it defuñ ko ngir kenn defuñ ko ngir lenn dañ koy def ngir yàlla ragaluñ ca it ku ñu ca yedd sàkk wuñ ca it ku ñu ca tagg te loolu wax dëgg yàlla muslim yooyu nekk ci seen groupe yi su ngeen leen laajee loolu mën nañ koo wax ci sama jëmm ji man te loo xam ne wax dëgg yàlla man li may def séentuwuma ci leen yaakaaruma ci leen li may xam ne lu ma war a def la te jëmmi yàlla ji képp tax ma di ko def daanaka sax bëri na ñoo xam ne suñ fi wootee di ma sant damay ni wax ne man gisaguma kenn kiy sant niir yi ci taw bi loolu laay wax gisaguma loolu sax wax naa ko ci vidéo yi gisaguma kenn kiy sant niir yi ci taw bi gisaguma kenn kiy sant niir yi ci taw bi niir yi ñoom liñ war a def rek la ñuy def man mi it li ma war a def képp laay def la ca topp nag wax dëgg yàlla mbiru yàlla ñun ñëpp yàlla képp lañ war a sant loolu lañ gëm te loolu la ñuy dund comme laaj bi soo ne lan ngay liggéeyal islam li may liggéeyal islam comme li ñuy wax daara ubbi daara yàlla dogal na def naa loolu taxul may wax parce que yooyu sax bëgguma koo tudd moom yoo xam ne ay comme niñ koy waxee ay nag nga liggéeyal islam mais ay ubbi naa ay daara wala def naa lii wala def naa wala def naa la déedéet loolu moom daanaka comme li may wax rek liggéeyal islam mooy dëgg-dëgg fexe ba nit ñi yeewu ci diine yàlla tënku ci yàlla wéetal yàlla bañ koo bokkaaleeg dara moo xam ci jëmmam ji moo xam ci aw yoonam moo xam ci ay waxam moo xam ci léppam ba nit ñooñu mën a doon ñoom it ñoo xam ne ñuy jëriñe lañ te duñu lore dëgg-dëgg macha allah te loolu wax dëgg yàlla macha allah suñ borom mu ngi ci defal sutura donte comme ni ma koy waxee yaakaaruñ ca dara séentuwuñ ca dara lu dul ngërëmal yàlla lu dul fayum yàlla te yàlla mu ngi ci defal sutura wax dëgg yàlla macha allah sant yàlla. kon laaj bi xam naa comme laaju ni nit ñi di laajee yenn yi la rek waaye nag dëgg-dëgg sama tontu ci loola la sama tontu ci loolu la dëgg-dëgg ndax comme li wax dëgg-dëgg islam daal mooy li yàlla jàngale leneen lu dul loolu nag am njambaan la wala am rax nañ ko tuddee lam doon te bañ ko tuddee islam macha allah sant yàlla jërë ngeen jëf wasalaamaaleykum